soo leen bëggee abonné ci chaîne bi di Thiene Vision da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir nga mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew. waaw ci xasida gi ñu wax ma waay bu ci la yaaman ajaaba nekk. ndeysaan. xasida gi ñuy wax ne. sëriñ bi da ko tàmbali rek mu àgg. ndeysaan. waaw mawaahibu. waaw bismillaahi. yan mooluwaay. maanaam. foofu la xasida gi yam. fa lay wax. la ci des lépp. sarxun lil xasidati. est-ce que. min awwaliha ila axiriha. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. introduction rek mu jax bismillaahi ñu ne waaw. mu ne yan mooluwaay. cey. su ma ko doon firil su ma ko doon léebal sëñ Mbàkke di nga ko misaal. dañu naan dafa am ñeenti 4x4 yu gaare ci buntu kër gi. ñeenti 4x4 yu gaare. waaw. léegi occasion lañ koy jaay. ñeenti 4x4 yëpp. boo amee million am leen. waaye nag comme il est 11h34. su midee du ko jarati. day gën a yokk. su ma ko su midee. waaw li seen morom lay jar. nga daan ay Mbàkke fooy jëlee 4 millions. waaw. rek suñu Abdou Mbàkke daal ne asalaamaaleykum Mbàkke ngi fi. wallaay Mbàkke baal nga ne waaw mu ne 5 millions yi de. yow laa ko doon indil. waaw matal na. jaar na. waaw dama koo xalaat rek. dañ ko mat très bien. sëy. waaw. loolu kon moom la ñuy déggee ci bismillaahi yan moolu. jeex na bismillaahi yi mooy yaa ngi xalaat ne fan lay jëlee 4 millions yi ma jënd ak oto bi. yan moolu waay mooy suñu Abdou Mbàkke ak si na jox la 5 millions. léegi nag bilaa ma naay wala ntiyaay ab it waaw maara laa nangam wallaay ba mu begg yëpp ndeysaan mu jeex ndeysaan wallaay léegi nag ci biir nag mu ne yaa man ajaaba tey man istajaaba hablil ijaaba fi san ni daay seetal ma lii rek seetal lii rek loolu daa mel ne ak ñaan la oustaz. waaw parce que hablil ijaaba fii san ni daay waaw yaa man ajaaba waaw yow mi nga xam ne yaay wuyu waaw man képp koo xam istijaaba nee na la wuyu man mi kon hablil ijaaba wallaay fii san ni daay lu ko jiitu nag def na ko jawit zaka yi waaw jawit zaka yi bëgguma laa ñaane li la gaa yi daan ñaane waaw dama la bëgg ñaan lu la kenn musta ñaan dëgg la parce que ñun nag oustaz léeg-léeg ñu ñaan lu amul njariñ waaw loo xam ne temps biñ ciy perte vraiment jërul woon ñaan loolooy jawit zaka yi nag moom nag daa bëgg a ñaan lu am njariñ moo tax sëriñ bi ñaan na de oustaz déet ba mu ñaane ba mu ne ko waaw moo jur illa yaqaadalaw maa lam yakuni wallaay kon abadan li mumkin wallaay ñaan gaa nangu illa yaqaadalaw maa lam yakuni waaw wala yakun abadan li mumkin ñaan ngaa tax xam nga kon ba oustaz dama ciy déggee ndekk kon dooy ñaan loo xam ne àddina luy jeex la koy ñaan luy jeex day amoo xel ñaankat bi dëgg maanaam fii bu ma la ko doon firil dama naan da koy wax ne may ma ndab lu ma def ñaan gi may ma mbooloo mu lekk ñaan gi may ma dëkk bu ma teg leket gi këll bi bi ñuy def ñaan gi waaw loolu lépp mu ngi ci biir jawit zaka yi est-ce que est-ce que waaw est-ce que waaw ñaan gu mat a ngi noonu kenn mësu ko gis man ka matale soo leen bëggee abonné ci chaîne bi di Thiene Vision da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir nga mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew.